salaamaaleykum gaay salaamaaleykum Farba gaay seetaan nañ ko de waaw seetaan nañ ko bu baax seetaan ngeen ñu tëj la Diop seetaan ngeen ñu tëj Farba ci jaay doole boo xam ni ànd ko ay procureur ak ay jugeam Sénégal yëpp toog di seetaan waa APR ñaata conférence de presse ngeen def ba ñu yëkkatee dossier Farba Ngom ba tey ñaata conférence de presse ñaata daje lañ fi woote moo tax le 26 bi live bu mujjee def dama wax ni kenn moo ma laaj ma ne ko conférence de presse yi gars yi def nii amul sens parce que le combat s'annonce mortel le mot c'est pas trop bi Ousmane Sonko waxoon fa lañ toll parce que kii baadoola la may leen kii baadoola la te baadoola xamul yee la lenn rek lañ mën a def ci moom mooy comme ñoom seen liñ doon wane ñu wan leen lu ko raw loolu rek moo taxoon mu war a tourné mais bu dee ni ngeen ko nar a jàpp ay conférence de presse yuuxu boo ko laalee dara du sotti Farba nag gars yi war nañ ko Farba gars yi jiwul lii sénégalais yi am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci kaw mais wallahi al azim bu ma gars yi toppoon nëgë ni waxatuñ ko mais doy na waar waa APR nag képp koo xam ne bokkoon nga ci régime président Macky Sall nga nekkoon DG PCA ministre ak loo mënti doon préparé wul takkal sa valise ba mu jekk te xam ne da ngay dem prison ma ne APR képp ku nekkoon ci président Macky Sall doon PCA ministre DG tout pareel boo demul ci Ousmane Sonko làqatu ji pareel te xam ni yow di nga dem kaso xam nga lu tax parce que façon bi ngeen nekkee di def nii façon bu bon la boo xam ni loolu mënul xeex ak Ousmane Sonko mooy lan opposition salon ngeen toog seen biir salon yi ku laalu sa dossier doo wax yéen daal yéen a ngi toog ku nekk jàpp sa ñaam ngeen jàpp ni loolu mooy tax ngeen mucc wallaahi yéen a ngi nax seen bopp te ni ngeen def la Diop def ko Farba Ngom jàpp leen ni seen bis a ngi ñëw parce que kii fi nekk nee naa leen baadoola la nit ku bon la nit ku ñàkk kóllëre la ba pare amul xam-xam te bëgg naa justifié wu bëgg na wane ni moom kat lu tax mu tëlee lan moo tax réew mi doxul ñii ñoo tax te waxoon naa leen ay sàcc lañ fokk mu tëj leen ak fu mu mënti jëlee rapport dañ leen tëj force parce que loolu rek la mën a def pour génn ci pour nax xajam yi xamal ni leen kat réew mi kat doxul ñii ñoo tax te fekk booba moom tëleem la góor gu yoom la ci biir réew mi barki maam Cheikh Fall donc nag doy na waar mais